déglu leen ma pareegu ma déglu leen ma yéen xaw ma alkaati ngeen xaw ma gendarme ngeen xaw ma lu ngeen doon dama leen di xamal ni policiers yi jaaxaluñ ñu ay nit rek lañu leen rek danaa fi ñambaas tuuti foofu wax naa leen ni buñ leen di sànni ci grenade lacrymogène ngeen di dawal ku leen sànni grenade lacrymogène na nga dem taxaw ci wetam nit la comme yow bu ko mënee noyyi nga noyyi ko comme moom waaye tant que yaa ngi daw mu jëlee sànni grenade lacrymogène du sotti tant que yaa ngi daw di ko gën a sore mu jël kanam googu di la ko sànni yow yaay nekk ci coono waaye bu la ko bëgg a sànni nga ñëw taxaw ci kanam ci watam def naa ko fii ci place de l'OUA bu leen kon nangooti surtout les jeunes ni ñuy combattre dans les autres pays pour libérer le peuple yéen noonu ngeen war a libérer le peuple sénégalais donc loolu na ngeen ko jàpp bu baax fukki ci yéen rek 20 ci yéen suñu ñemee da nga ma dem ci ñoom dugg ci seen biir problème bi terminé bu yoree kanu gi sànni grenade nga jàpp ci bu yoree livre nga jàpp ci wala bu yoree livre nga yor chaîne de vélo parce que man maa leen wax ni képp ku la door am nga droit fayu képp ku la door am nga droit fayu amul fenn fu ñu bind ci constitution Sénégal wala ci loi Sénégal ñi am nañu droit di jàpp nit di door man ku ma door ma fayu kon nag yéen tam ku leen door na ngeen fayu il faut que ça soit très clair